salaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi jàmm na ngeen def naka njaboot yi baa kenn wëppul am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen voilà merci beaucoup s'il vous plaît dañoo bëggoon wax ci dund gi ak réew mi ni muy doxee fii nii waaye dañ leen di ñaan xam naa da ngeen koy fàtte mais ngeen di abonné di aimer et di partager bu ngeen bëggee tamit ngeen commentaire parce que loolu daf ñuy yokk doole xam nga la wax merci beaucoup. Mais vous avez remarqué que yenn média corrompu yi ci réew mi nga xam ne seen bopp rekk leen ñor dunduk askan bi seen yoon mosu leen a préoccupé ils ont passé tout leur temps à dire que rien ne marche dans ce pays que ni c'était la catastrophe que la vie est insoutenable maanaam dund gu metti na trop maanaam mooy message bi ñu doon véhiculé jamono yi seen dañoo xaw a soppeeku ndax ñoom dafa mel ne dund gi ni muy demee sax seen xol yi dafa commencé di bon di commencé di tàng parce que liñ doon avancé di ko gëmloo Sénégalais yi daa nekkatul wala boog daa soppeeku et même si sax dund gi dafa metti bu dund gi metti woon par exemple yi fi gën a yokk en fait on ne serait même pas surpris le contraire nous aurait plus étonné xam na tax parce que yàlla yaajim après tout nag nañ xalaataat kan moo ñu doon prévenir ci dégâts yi fi Macky Sall bàyyi moom ak gouvernement bi yéen bàyyi seen ginnaaw Ousmane Sonko et man pour nag ma xëy suba gis réew mi di métti rek daf may confirmer na lépp lu mu doon wax ci Macky Sall ak son gouvernement c'était vrai ba tax na Sénégal fii képp koo fi woo téléphone wala nga romb ma naan ma seen réew mi métti na waan la mooy wane la Ousmane Sonko doon wax dëgg la te loolu laa gëm bu ñu hérité woon un gouvernement bu baax dundi ko du métti ci Sénégalais yi mën naa métti sax mais du métti comme du métti woon jamono yi passé moom moo ñu doon moom président Ousmane Sonko moo ñu doon détaillé point par point comment ils ont pillé nan lañ yàqee caxat-caxati réew mi pendant ces 12 ans lan lañu waxul moom président Ousmane Sonko lan lañu waxul rek ci loo xam ne moo doon wane na tey ñun buñ toogee 2024 ba 2029 réew mu métti la ñu am fii taxaw na bu 2019 bu ngeen joxaatee Macky Sall réew mi 5 ans yi kii njëkk a toogaat 5 ans yi après 2024 du fi nekk lu dul jubbanti même koy wax daa xamoon rek li réew di doxi ak ñii liñ fi bàyyi ak ni yàq gi ni mu toll maintenant soyons honnêtes ñu bokk ànd ak ñoom que ñu ñàkk ànd ak moom soyons honnêtes ce gouvernement est sur la bonne voie ñu ngi nekk di réparer dégâts yi nga xam ne système bu corrompu bi ñoo ko fi bàyyi avec une dette colossale ab administration bu yàqu une économie essoufflée justice bu yàqu bu kenn xamul lu mu niroon ak manque d'espoir gi mu bàyyeel ci visage du Sénégalais yi loolu yëpp tey ji dafa changé ñu ngi gis ne y a une baisse du train de vie de l'État biñ ko njëkkee annoncé lu ñu wax biñ ne dañuy wàññi gouvernement bi dana day wàññi ñoom ñii télé yi ñoo taxaw ne mënu ko nañ wax sénégalais yi dëgg ñoom Bouba Ndour ñoom ñëpp taxaw di plaider que ne mënul nekk mënuñoo wàññi dundi ko bu ñu leen ko waxee dañ leen di ndax ñu wàññi ko pain di jar 150 au lieu de 175 wàññi diw wàññi nangam wàññi suukar wàññi nag lu nañu wàññi ko ñu ne du yàgg ñu dem ba yàgg ñu bëgg a gëmloo sénégalais yi ne leen doon wàññi amul te ba léegi état yokkul ñu ñëw gis une lutte contre la corruption ci côté yëpp ñu gis ne taux bi wàññi ko ñu gis yeneen ak yeneen yoo xam ne lépp li état bi di teg pas par pas rek pour njëriñu askan bi la pas pour seeni poste pas pour un deuxième mandat ou bien pour les prochaines élections lépp bépp acte bu ñu teg boobu ba néega ne sii nii pour askan bi la et pas pour les politiciens et c'était le contraire moo daan am bépp pas bu état politicien daan teg état daan teg gouvernement daan teg ci réew mi rek c'est pour les prochaines élections c'est pour des pas politiques et cetera ñun nan sant yàlla
nan sant yàlla. Alors oui, même bu fekkee c'est dur, oui, même bu fekkee ne niñ bëggee par rapport ni ñuy waxee ne askan ñi ngi ci donkaasi gi ñu ngi dund gu neex ñu comparé ak les pays d'Europe et d'États-Unis, bu fekkee am ñekkuñu foofu, lépp tout ne peut pas changer aujourd'hui. Tout ne peut pas changer en un claquement de doigts fortasu rek lépp soppeeku mënu nekk. Mais nag on avance te ñun Sénégalais yi xam na ne on avance. Nous ne laissons pas nous distraire par ceux qui ont intérêt à nous faire croire que le contraire. Muy réew mi dafa metti, réew mi dafa nit ñi seen dund gi baaxul et cetera nit ñaa ngi bëgg a dee. Restons lucides. Nan donner à ce gouvernement le temps de poser les bases d'un Sénégal nouveau, d'un Sénégal prospère, d'un Sénégal émergent ou même développé. Parce que si vous pensez que ça allait être facile, moi xalaatu leen. Si vous pensez que ça allait être facile, moi que ne vraiment xamoo leen ñi yàq gi fi mu tolloon wala boo gëmoo leen ko woon bi leen ko doon wax. Voilà rek. Vous n'avez jamais compris l'ampleur du carnage qu'ils ont laissé derrière eux. Li may jeexale nag mooy dañ bëri distraire par ñoom li ñuy wax parce que li ñuy wax liñ naan ab fen mënut a yegg dëgg mënut a yegg fu fen yeggul waaye mën naa defar lu bëri waaw fen moom mën naa yegg fu ba yegg touché 18 millions sénégalais waaye booy wax dëgg ci derrière mën ngaa lu mu gàtt gàtt touché 11 millions lii mooy dëgg. buñ taxawee ne réew mi dafa metti dund gi dafa cher nañ leen laaj gouvernement Sonko bii nga xam président Diomaye Faye moo ko jiite lan lañ yokkagul kenn du ne la lii lañ yokk amul lar lu yokk lépp lu ne dafa metti nañ ko xool te changé wul fa ko Macky Sall bàyyi woon lañ fi fekk sans compter que li ñu wàññi ci dund gi ceeb bi dëwlin gi suukar gi kenn du ko wax. ñu defaral baykat yi ba nga xam ne fii nii jox nañ sax confiance des milliers et des milliers de Sénégalais ñëpp a daw wuti ji mbay mi di ci investir ñii dem dans l'agroalimentaire ñii dem dans la transformation halieutique dans la transformation fruits et légumes xool leen internet bi la transformation halieutique lépp ñu gis na mu ngi dox wel bàyyiwul benn secteur ministre boo ci fëgg na muy doxee yëgg na dayoo commerce agriculture technologie lépp ngi dox wel ñoom lan lañ bëggati. Donc moi je pense que les choses marchent moo tax ñi jëf seen xol yi di jeex bu bonoon tuuti rek ñu nekk ci ñoom ñu bëgg maanaam gouvernement bi bu amoon dara lu ci xajam lu doxul nga gis ñee waa boor bee di xataraayu fii ne seen xol yëpp ay sedd bañ nañ benn affaire problème bu amee ci réew ñoo ciy gën a bëgg. buñ sañoon réew mi dëkk ak bekkoor cette population yi di souffrir nit ñi duñu lekk duñu naan bu ko defee ñuy dëkk di xas président Ousmane Sonko ak Diomaye Faye waaye nag malheureusement pour eux loolu moom amul moo tax seen xol yi di bineegaru seen xol yi di sens te yàlla na ngeen ci dëkk yàlla na ngeen dëkki xol yu bon ndax ñu gis na ne bu seen xol bone rek mooy ñun ñu ngi ci jàmm la yaa jim réewum Sénégal moo neex te bëri ñu ko bañ